nga xamante ni def nañ ci liggéey bu mucc ayib di remercier également presse bi di remercier police di remercier gendarmerie di remercier suñu collaborateurs yi waa Sonaged di remercier également waa cadre de vie parce que li ñu jàpp rek mooy dafa am ay poches de Dakar yoo xamante ni dafay nourrir délinquance maanaam nit ñi dañ fay def ay loo xamante ni dafa nekk lu yoon nanguwul wala ñi nga xamante ni dañuy def infraction ñëwaat toog fa di moom muy servir de lieu de refuge donc loolu la ñuy xool nu ñu koy régler parce que dëkk nag dañ ko war a teg ci yoon dëkk dafa war a vivre ci ay règles mënatuñu jàpp ci suñu réew Sénégal ku nekk fu la neex teg sa mbir ne léegi yow mbedd bi yaa ko moom lépp da nga xamante ne la ñuy def nañ ko def ba nga xam ne dañuy normer affaire yi jàpp ni discipline rigueur ordre dafa am solo ci réew te loolu balaa ñu koy def dañu war a xool également ñun suñu bopp parce que sénégalais nit ku baax la mën na remettre en cause question boppam sénégalais bëgg na lu baax wax naa ko keroog ci sama passation de service donc peuple sénégalais nañ ci jàpp ci defar dëkk bi nañ jàpp ci lutter contre anarchie bi fi am bi nga xamante ni constaté nañ ko depuis longtemps bien que de temps en temps yi également am na amélioration donc loolu nañ ko continuer ba nga xamante ni dëkk bi dina tegu ci yoon parce que ñun loolu lañ bëgg dañu bëgg a servir le Sénégalais indi benn esprit boo xam ne dafa bees lu insufflé loo xamante ni day permettre lépp ñu teg ko ci yoon terrain bii ngeen gis waa SNHLM ñoo ko moom ba ñu constaté ni dafa am ay occupation irrégulière ñu gis ni ñi fi nekk du ñu ay nationalité étrangère kese parce que am na ay sénégalais yu fi nekk donc ñu ne léegi dañ koy dindi delloo ko waa SNHLM am na zone yoo xam ne dañu gis ne également dañ ko occupation boo xam ne mën na constituer des sources de danger et d'insécurité ñu defar ko bu ñu defaree waa cadre de vie dañuy ñëw def ci loo xamante ni day des éléments décoratifs wala ñu def ci beneen liggéey boo xam ni day bokkul ak ñi nga xamante ni dañuy ñëw def seen tente ci mbedd bi tëdd li ñuy xeex mooy loolu mooy désordre ñun loolu lañ bëgg mu dañ suñu réew beneen affaire bi mooy damay rappeler que ñi fi nekkoon dans la plupart du cas yalwaan lañ doon dundee te yalwaan code pénal sénégalais da ko tere dañuy xool nag loolu nuñ koy jéem a defaree dañuy defaraat rek ànd ñun ñëpp defar mais damay avertir ñi fi nekkoon non ñi nga xamante ni quel que soit fu ñu jógee sénégalais ñëpp damay avertir ni loolu la texte yi wax maintenant loolu yëpp nañ ànd ñun ñu defar ko defar xool nu ñu régler suñu réew ñun ñëpp ñu ànd comme ça réew mi baax parce que réew mi bu baaxee tamit ñun ñëpp la baaxal donc là loolu laa amoon lu may wax di remercier ñi ñëw ñëpp di leen sant di leen gërëm jërëjëf. waaw merci beaucoup Feuz merci la presse d'être venue et je remercie vraiment maa ngi nuyu ministre bi d'abord di ko remercier ci passage am ba mu def tey fii ci Colobane ci parc Amazone situation bu fi nekkoon vraiment c'était une situation catastrophique le fait que mu ñëw c'est sa première sortie ou bien c'est sa deuxième sortie ñu leen di remercier bu baax par rapport à ça parce que lii la ñuy xaar ci les autorités compétentes li nga xam ne que lu jaarul yoon ñu ñëw taxaw wax ak askan bi ñu xam ne que yan mesures la ñuy jël comme li mu ko waxee sànq partout au Sénégal li nga xam ne xew na fii tey ci Colobane te si ñeneen sénégalais yu nekk yeneen localités yi di ko ñaxtu bu soobee yàlla dinañ jël disposition yëpp nga xam ne que ñoom lu mu leen yoon may dinañ ko def pour que sénégalais yi vivent dans la sécurité ñu vivre aussi dans un cadre de vie normal man vraiment dama kontaan di occasion la aussi di remercier les jeunes de Colobane ñi nga xam ne que ñoo defoon alerte bi parce que comme li ma ko waxee la dernière fois quand j'étais venu ici pour la première fois j'étais pas encore député mais bu ma gisee alerte bi que jeune Colobane yi def ko personnellement laa ñëw xool situation bi lu mu mel bu ma gisee situation bi par rapport ak dëkkuwaay bi fii lu mu mel jéggi na dayoo man lu ma doon wax ne que lu amoon cité imbécile ak fële comment dire encore cité Barak si on ne faisait pas attention loolu moo naroon amaat fii ci Colobane te ne doon ñaaw trop parce que déjà agression yi commencé woon na fi
amoon na ku ñu mosoon jàmm fële na ci côté marché Gambie te mu ñàkk bakkanam donc il y avait des possibilités de toutes sortes de violence yi nga xam ne que mënoon na fii xew boo xoolee ñi fi nekkoon ñu fi doon occupé amuñu xool ngeen teen yi vous avez vu les images du ndox ba nga xam ne nit ku normal war na ko naan boo xoolee seen besoin yi mooy fu ñu demee seen cabinet vraiment amuñu benn cadre de vie fii donc il fallait vraiment les déguerpir gouvernement bi def na ko ñu leen di jaajëfal di remercier vraiment encore une fois le ministre Bamba Cissé ci taxawaay boobu noonu ci vision boo nga xam ne que le président Bassirou Diomaye Faye et son PM Ousmane Sonko lu ñu woote ci Sénégal bu soobee yàlla partout au Sénégal lépp li nga xam ne que occupation anarchique la wala insalubrité mu ngi fa gouvernement bi dina taxaw tem pour faire face à cela et aussi di wax sénégalais yi restons vigilants que sénégalais bu ñu ne par exemple man tey c'est vrai que étant député ñëw naa fii def naa alerte mais na sénégalais yëpp jublu ci loolu fii je pense que bàyyi nañ ko ba occupation bi anarchique bi gën a bëri fépp ci Sénégal boo gisee benn li nga xam ne lu jaadul yoon il faudra alerter parce que ñun tàmm nañ di wax mbedd buur la mbedd bu il faut respecter les lois de ce pays je pense le ministre l'a tantôt dit bu ñu ko defee les Sénégalais vont vivre en paix et vont vivre aussi dans un cadre de vie normal. Docteur Malik Anne, je suis le délégué départemental de Dakar au niveau de la SONAGED. Aujourd'hui, je suis là sur instruction du directeur général de la SONAGED, M. Khalifa Ababacar Sarr, qui donc à l'entente de cette opération nous a donné tous instructions pour que nous mobilisons tous les moyens nécessaires. Aujourd'hui, comme vous pouvez le voir, il y a nos agents qui sont là. Plus d'une cinquantaine d'agents sont déployés pour effectuer le nettoyage et le raclage des lieux après passage des moins lourds. On a déployé des pelles, comme vous pouvez le voir, ce sont les pelles de la SONAGED. Les deux pelles, ce sont donc des pelles de la SONAGED. Mais également, on a déployé 7 camions pour procéder effectivement donc à l'évacuation des déchets au niveau de Mbobes. Après évacuation également, nos agents feront le nécessaire pour effectuer le raclage. Et donc, ce qui justifie aujourd'hui leur présence. Aujourd'hui également, nous sommes sur Soumbédioune, voilà, parce qu'effectivement, il y a des opérations qui ont eu lieu depuis donc, cette semaine. Et les opérations continuent aujourd'hui. On a déployé une équipe là-bas et des moyens lourds aussi, donc pour participer donc, à l'effort de la salubrité. Je remercie également donc, le député honorable Ousmane Fall, qui est très au fait donc, des questions liées à l'environnement et qui, à chaque fois que le besoin se présente, fait appel à la SONAGED et qui, comme à son habitude, toujours répond présent et donc avec une célérité dont on connaît aujourd'hui la SONAGED.